te njaalokat bu deeyee balaa ñuy ñëw day fekk nëb na même buñ ko tegalee ay galaas dafay nëb même buñ ko tegalee ay galaas dafay yàqu boo ko gaawul rek dafay yàqu waaw ba ci àddina bi da ngay xam ne kii njaalokat la fekk demagul ñi koy sang dañuy def lat koñ seen bakkan sa sutura xaaweeku naa te demagoo ñii sang xam nañu góor gi njaalokat la woon jigéen bi njaalokat la woon bu dee góor la awraam dafay génne ndox mu ñuul comme godorong bu dee jigéen la it kanamam dafay génne lu mel ni dax bu nëb ñi lay sang bu ñu moomul seen làmmiñ bu ñu demee ndeko kii fi nekkoon di muuru ndeka caga la woon ndeka kii fi nekkoon di guddal kurus ndeka mbaraankat la woon gàccew nga néew bu gàccew yàlla nañ ci yàlla musa ba ci nopp dana njaaloo waaw yenn saa yi nga déglu ay xeetu musique yoo xamante ne mi yow mi koy déglu wala xeeti wax yoo xam ne yow mi koy déglu da nga xam ne musique bi fa muy yóbbu nit ci lu bon la koy jëme kii toog itam di wax kàddu yu safaan yu bon yu tegginuwul yaruwul diine nanguwu ko ngor nanguwu ko nit ku yiw du ko wax nga toog di ko déglu sa nopp yi mi ngi njaaloo tànk yi itam dana njaaloo waaye mu yëkkati say tànk dem foo xamante ne fii dégg nga barabu defukaayu lu ñaaw la doonte defoo lu ñaaw tànk yi nga jéego yi nga yëkkati ba àgg foofa dañuy jàpp ne jéego yi njaaloo la yal nañ ci yàlla boole musal wa ayyan kaana yu'tabaru zina kabiratan min al kabairi wal mubiqat ak lu ci mënti am mbokk yi njaaloo dañu koy considéré bàkkaar bu mag min al kabairi wal mubiqat ak bàkkaar yi nga xam ne bii dafay alak doomu adama ay min njaaloo mu tàmbali ko walladina laa yad'uuna ma'a allahi ilahan axara wa laa yaqtuluuna annafsa allati harrama allahu illa bilhaqi wala yaznuun wa man yafal dalika yalqa athama borom bi subhanahu wa taala mu ne bokk na ci jikkoy ibadurrahman jaami yàlla yi nangul yàlla moo di ne duñu njaaloo yàlla mu ne ku def njaaloo bàkkaar bu rëy nga def mais nag illa man taaba ku tuub donc nit ki bu defee bàkkaar yii nii bu tuubee diggante moom ak borom bi subhanahu wa taala yàlla subhanahu wa taala da koy nangul donc li am solo rek moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax laa yazni zani wa huwa xiina yazni mu'min yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii njaaloo moment bi muy njaaloo ngëm nekkatul ci biir li nga xamante ne moom mooy xolom mais wax na ne ci jeexintalu xadis bi wa tawbatu ma'rudatun baada soo paree yàlla ci mbaaxam dina la gaaral donc lan mooy tuub moo di ne soo jëloon yoonuk njaaloo na nga taxaw bàyyi ko fexeel ba lépp loo xamante ne moo lay yóbbu ci yoon boobu na nga ko dagg defar sa digganteeg borom bi parce que sunu borom cik mbaaxam bis boo tuubee bàyyi la nga xamante ne moom nga doon def yàlla nee na fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanatin wa kana allahu ghafuran rahima lépp li nga xamante ne moom mooy bakkaar ya nga defoon yonent bi borom bi subhanahu wa taala nee na yàlla subhanahu wa taala dala koy bal koo xam ne foo toll yaa ngi njaaloo kasratu zina te dëgg jabari jàmbur yi rek mooy sa jikko te dëgg doomi jàmbur yi rek mooy sa jikko nga yëg nga ñàkk a yëg sa jëf ji màggu na ndax njaaloo dana la jural fan wu gàtt dana la jural wërsëg wu xat dana la jural deegu ñaaw dana la jural dem safara dana la jural yàlla jéppile ku la tudd mu ne kooka génn naa ci moom dana la jural béel safara dootoo fa génnati ba safara dana dem benn moment boo xam ne day ubale boobaa safara naan safara tey xasaw na di ñu ne awraay njaalookat yu góor yu jigéen ñi ñoom la ñuy lakk ba tax tey mu xasawee nii jamono ji nag li hëpp ki ci jamono ku la hëpp daraja moo la dàqa mooy njaaloo rek fees tepp ci jamono ñii ba ñuy am fukki at commencé nañ ñii fukki at ak juróom ñii dem ba xam jabar du leen teree ña ngay mooy di njaaloo ñii nekk ay kilifa yu mag yoo xam ne fu ñu tudd seen tur nga yéemu ci yàlla tabaarakallaahu terewul yàlla lay nattoo jikko ju bon ji di zina. njaaloo gor bu jigéen ku ñuy woowee gor waru ko def te loolu sama shahid mooy Hind bintu Utba loolu la waxoon yonent bi ñuy jaayanteeg moom ne leen bokk na ci ngeen moytu njaaloo Hind ne ko ya rasulallah awa tazni l xurra ndax gor bu jigéen dana bàyyee boppam
góor bu ko takkul mu di ko tiim. jaahiliya xoola jaahiliya ceddoy démb yi dañu ko rusoon. jigéen bu njaaloo dootul jur ku baax, du jur nitu yàlla, du jur saalix, dara melul ni njaaloo waliyaadu billah. bu la fenu xale bu góor nax ba nga njaaloo, bu la xaalisam nax ba nga njaaloo. waaye jigéen bi bëgg a mucc ci yii day sàjj xefam, wàññi bëgg-bëggam, moytu yi xew. waaye ban iPhone laa bëgg 13 16 13 Pro loolu laa bëgg. waa ji ñëw jóge Jéemani yónnee la ko nga ne yaay man de sama waa ji yónnee na ma toj naa boppam, fekk yow sa bopp dañ koo xar ba pare. xam nga yow mi foog ñi toj nga, yow la ñu xar sa bopp. léegi imagineel xale bu góor bi jóge Jéemani wala mu jóge England wala jóge feneen, fekk jëndaloon na la 16 Pro. bu ñëwee ne la fekk ma hôtel sàngam nooy def doo dem. bu la tegee loxo nooy def? boo ko nee teggil mu ne iPhone bi, dootoo fa nekk di teggi loxo. léegi jaam nga jaam boo xamante ni borom daa mel ni ku yore musuwaaram, bu ko neexee lem, bu ko neexee lem mi. lan moo la ko teg? benn portable bu ñàkk fayda. taxul nga raw kenn, ndax mënoo cee def lu kenn defut. da ngay woote, kii day woote, da ngay wuyu, dafay wuyu, nga message mu message, nga déglu mu déglu, nga Facebook mu TikTok nga TikTok. lan nga ko ëppalee lan? ba pare nga torox jaay sa ngor. mooy yow gor nekk tof. arab day wax ni alxurratu tajuu walakin la taakulu sadyayha. gor su jigéen mën naa xiif boobu dee, mais mënu tax mu lekk weenam. kon il faut jigéen ñi gore. waaye góor ñi ragal yàlla ci jigéenu jàmbur. yow góor boo naree njaaloog jigéen, xalaatal sa rakk bu jigéen. buggoo beneen xale bu góor séq ak moom. boo ko naree def, xalaatal sa yaay, buggoo ku ko def ak sa yaay. boo ko naree def, xalaatal sa bàjjen, buggoo ku ko def ak sa bàjjen. soo ko naree def, xalaatal sa mbokk bu jigéen, sa doom bu jigéen bi ngay am. ndax bëgg nga bis nit ñëw ni dañoo bett sa doom bu jigéen muy njaaloo, ndax bëgg nga ko? yow nga jël loolu di ko lebal añ, maanaam di bale mbalit du ko tuur ci kër jàmbur, nga foog ni sa kër duñ ci tuur mbalit. danañ ci tuur mbalit parce que yaa jël mbalit xëpp ko kër jàmbur. te jigéen ñi bàkku naan danaa jur ku baax, jigéenu njaalookat du ci bokk. jigéen ñi mën a waat ni dinañu am doom ñu nekk dara, jigéen buy dem dancine mënu cee bokk. moytul bul nekk jigéenu maatay, bul nekk jigéenu alali àddina. lu ma neex ma def, lu ma sañ ma wax, lu ma bëgg a def bis dana ñëw yooyu yépp nga dajale bëgg ko te doo ko mën. kon ragalal yàlla, jigéen nga, sa yaram ñemewul safara. bul nangoo dem ci auberge yi, góor bu la bëggee na ñëw seen kër, bu bëggee nga nu ko defal farat. nga xale yu góor yi ki bëgg a takk ak a yomb ba xam, ki la bëgg a takk bu ñëwee rek nga xam ni ful la lay def. waaw bu nee dalaa soxla nga ni ko ñëwal suñu kër, mu dingi mu waxaat nga ni ko ñëwal, léegi nga gis mu commencé wax ak keneen. moom li mu bëgg ku koy fekki la bëgg. waaye amal fayda ne ko man boo ma soxlaa ñëwal suñu kër. waaw bu la waxee ne ndax xaj bi day màtte nga ne ko day màtte bu baax kay. xale yu góor yi bandi lañ nga xam nga nu ñu tuddee paa yi xaj. waaw ñëwal suñu kër mu ne la est-ce que 500 moo fa ne wala xaj bi day màtte mooy paa bi ndax day dàqe wala du dàqe. nga ne ko xaju allemand moo fa nekk. waaw bu ñëwee seet si la balaa dara ñëwal ci sa papa toog. xale bu góor bu tooga sa papa naan nii kooku du la takk. bu ñëwee paa yaa na nga def papa mi ngi ñaan yàlla génn dootuñ ko gis. kooku ñëwul pour takk la, bandi buy ut ku mu fooye la. yow sa papa moo lay aar, sa yaay bu leen làq dara. waaye bis boo làqatoo sa papa làqatu sa yaay luñ la def yaa ko teg sa bopp. te njaalo baaxul de,
lu gën a bon Cheikh Omar Fouti Taal nee na benn toqante maniw góor bu tàbbee ci jigéen googu ak góor googu bu ñuy dee seen baat dañ koy wiccaxee sow te dañuy néewi dañuy ñuul ba bula te boo leen suulee seen bopp ak noom mu tëdd dafay wëlbate moo tax ñii naan ñu ne matron yi sage-femme yi nañ téye seen làmmañ ndox ku nekk am na nu muy judduwaale dana am doom yu juddu andiwaale mbubb sax dana am doom yu juddu ree dana am doom yu juddu andiwaale bëñ moo tax kuy sang néew na nga téye sa làmmañ da nga sotti yenn néew yi ndox ñu daal di ciifu waaw ki doon noddu saañ maag moom mus nañu bokk di suul benn jigéen sëy lool waaye balaa ñuy génn suuf si def koo nacc ma xool ko góor gu baax ku amoon yërmande moo ma doon dimbale ci sang néew yi ak di rob néew yi yàlla nañ ko fekke aljana yaa rabbi am na ñoo xam ne boo leen di suul booy tekki seen càngaay da nga gis ñu commencé seen bopp di wëndeelu ak noo def boo leen tegalee ay xeer tam seen bopp dafay windeel dellu mooy góor ñi doon jaalo ak jigéen ñi doon jaalo munoo muusa kawaane bi seen bopp jël kaaba gi dafay wëndeelu jël sow rek moo tax ñu ne kuy rob néew na nga moom sa làmmañ sinon li ngay wax boo ko nettalee musiba la duñ ci dëkk bi ndeke paa bi doon gudd kurus ndeke paa bi bandi la woon ndeke maire bi doon wax astaghfirullah ndeke tafu ko fenn ndeke maire bi balu ping pong la woon ci loxo xale yi te yowmal qiyaamati da ngay seet sa film de góor gu futteeku jëm ci jigéen bu futteeku góor ñëw ci yow dañ lay woon écran bi voilà le film de ta vie ñëpp di ko seetaan te diggante aadama ak tey 80 milliards nit jaar na fi